mbokk yi ñuy seetaan ñoo leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen comme ni ñu ko baaxoo def rek chaque instant ñu indi leen ay information wala bu ngeen leen ay leerlu yoo xam ne si dafa jëm ci wàllu immigration. tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne ba tey mooy flux yi waaye mel na ne tey flux yi ñëw nag moom wóote na ak yi daan ñëw nga xam ne tey ñoo ngi ñëw ci flux yi nga xam ne ñoom lañ war a préparer le 1er juillet war a jeex le 31 juillet di précompilation ñu war a def ci liggéey bi le 1er octobre. xam ngeen ne flux yi passé mu mel na ne liñ ciy wax bëreetul ndax kenn ku nekk xam ne fi mu toll gis ngeen macha allah ñu ngi dox bu baax a baax ñi nga xam ne am na ñoo xam ne ñëw nañ am na ñoo xam ne ñi ngi déposé di xaar am na ñoo xam ne ñi ngi waaj pour ñëw kon foofu mi ngi dox incha allah xam xanaa bi ñu ñëw rek mooy que ne bi ñu war a dugal le 1er juillet boobu nag ñu am ñun ko féetaleel ndax xam ngeen ne waxoon nañ ne 30% yi nga xam ne moom lañ dese woon ci 70% yële moom lañ war a def. ñu ko defee nag mooy que ni boobu dañ ko jagleel ñi nga xam ne ñooy touristico ak alberguero maanaam ñi nga xam ne ñooy liggéey ci restaurant yi hôtel yi bar yi ñoom ñoo mën a déposé ñooñu waaye nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ne ñu ci bari nag ñi ngi wër naan dañuy déposé wala dañuy jaay ay contrat dañuy defali dañ ci bàyyi xel bu baax a baax nag ne maanaam képp koo xam ne ñi may gën a kii sax mooy ñi nga xam ne ñoo yor seen xaalis di war koo joxe pour ñu leen déposer dañ ci def très attention nga xam ngeen ni ñu ci bari am na ñu ma dégg ñuy proposé naan dañuy jaay ay contrat ñi naan dañuy jënd ay contrat ñi naan di lépp mën naa nekk mais nañ ci bàyyi xel ne ñoo ñi nga xam ne dañ leen jox seen xaalis nañ ci bàyyi xel ne xaalis boobu ñuy joxe na bañ a bari te nañ ci wax ay wax yu leer ak ñoom ba ñu leen koo jox ndax xaalis dafa sax ci xol kon nag képp koo xam ne si ne mi ngi la koy jox rek war na koo teg fu leer yéen tim ngeen waxanteel lu leer ba nga xam ne ay coow mën na caa bañ a bari comme ni amee woon ci flux yi passé comme ngeen ni flux yi passé it maa ngi ciy sàkkuwaat ñi nga xam ne ñoom lañ joxoon ay xaalis pour ñu déposer leen ñu bari gis nañ ko ci liggéey bi mooy ñu koy mettitlu bu baax a baax nag di ko naqarlu ndax nit ki bu yëkkatee xaalisam jox nit kam ko jox waru koo gën a gore ndax moom it war nañ caa taxaw def ko nam war a defee bayit lu ci sunu borom dogal ñoo xam ne loolu la ci dogal waaye gis nañ ne yu ci bari 80% yi maanaam nax nañ leen naxe mooy ñu ci bari maanaam wax na ne déposé leen te déposé leen lu ci bari déposé nañ leen ba ñëw tey maanaam gisuñu ki leen déposé kon loolu lépp it maanaam saaru naxaatal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye nag bii ñëw moom képp koo xam ne yëkkati nga si xaalis di ko jox nit war nga koo teg ci ay conditions yu leer yéen ñaar nga xam ne lu ca am rek dañ ko leeral ndax bii passé nii gis nañ ci ñoo xam ne si ba léegi maanaam joxuñu ñi nga xam ne ñoom leen déposé joxuñu loolu ay reçu am na ñoo xam ne sax reçu yi ñu leen jox sax boo ko gisee sax da ngay xam ne lii wax dëgg yàlla nit ku ko yëkkati di ko jox nit naan ko reçu bi daal déposé da nga ko yàpp ndax xam na ne romb naan bind ci loxo maanaam jël ab kayit di bind ci loxo naan lii mooy reçu ñoo ngi 2025 nekkatul 1998 wala 1997 temps boobu sax mel na ne tubaab yi romb naan foofu waxu nag bi ñu egsi 2025 nga xam ne ñoo ngi ci digital yi nga xam ne lépp looy joxe wala lépp looy kii dafay am timbre dafay am signature day am firnde bu wane lii kat préfecture la jóge waaye jël sa bic jël sa tampon bu la neex bind tamponné ne lii mooy reçu bi ñoo ngi koy naqarlu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ngi koy defit ñoo ngi leen soññi ne nan ko bàyyi ndax loolu du jëmale kenn kanam kon nag ñu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax loolu leen indi doon tey xam naa nag joxaraan di war a xam naa incha allah fan yu néew ci jamono yu néew kon nag ñu ngi leen xaar fii léeg-léeg ñu dugal ay vidéo fii ci YouTube bi ndax xam ngeen ne léegi bu fekkee vidéo yi ñu bëgg a leeral lépp maanaam fii moo koy nangu waaye TikTok moom du ko nangu kon nag ñu ngi leen jox rendez-vous fii incha allah jërë ngeen jëf ba ci kanam incha allah jaa ngeen jëf